ngeen jëf dal leen ak jàmm mbokk yi ni bàyyi xel fii ci info Actubuzz ñu wax rek ci sulu soxol président Macky Sall bi nga xamante ne rek lu matul ñaari weer rek moom moo ko dese ngir rek mu organiser ay élection dal di bàyyi sénégalais yi tànn ki nga xamante ne rek moom moo leen doy ginnaaw bi nga xamante ne rek ñoom xam le ni seen candidat bii di Amadou Ba am na 3 millions de parrainage dafa mel ni loolee réalité bi wala li nga xamante ni ñoo ngi koy gis ci terrain bi dal di koy wane moom Amadou Ba ginnaaw bi mu nekkee fële ca France ak it na nga xamante ne la ko fa sénégalais yi teeroo maanaam di ko yuuxoo toujours rek comme niñ ko baaxoo di ko defee moom kii di président Macky Sall la ñu gis itam noonu mbokki tukulóoram yi di ko jox li nga xamante ne rek moom moo di toroxolom di ko yuuxu songo ko ba moom ki nga xamante ne rek moo nekkoon njàngalkat bu mag bi dal di jënd galaas niñ ko wax rek ba woo waa ji di ko jéem a calmer moom ki nga xamante ne rek moom moo di président Macky Sall comme niñ ko xamee rek bu musaana nekk fii ci Sénégal moom mi nga xamante rek toujours moo doon njàngal di xupp ak nappe ñi nga xamante ni rek mooy sénégalais yi day mel ni rek nguur buy waaja daanu daal day mel ni rek moo ngi xeeñ ndax rek fi nga xamante ni moo ngi fay aw lépp ak teeru yi nga xamante ni rek moom la ko sénégalais yi di teeru mu nekk teeru boo xamante ni teeru bu négatif lay doon moom mii di président Macky Sall di njiitu réew mi waaye kii di premier ministre am nekk candidat wam di Amadou Ba jamono ji mu nekk fële ca France gis na teeru yi ko Sénégal teeru bi nga xamante ni rek moom la ko sénégalais yi nekk foofee doon ko teeru ba ci niki démb rek ñu gis ay vidéo ci stade bi nga xamante ni rek fa lañ doon amal seen meeting d'investiture bi nga xamante ni rek dafa mel ni dafa mujj tas ngir rek li ko waral ñoom ay xeexoo yoo xamante ni rek dafa amoon ci seen biir ginnaaw bu weesoo sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi naqarlu bu baax seenu doxalin li ñu yore réew mi yuuxoo yi nga xamante ni ñoo ngi leen koy yuuxoo toujours ñu leen di wax Ousmane Sonko day mel ni même ñoom it ci seen biir sax seenu jubboo des na ndax leen seetlu ñoom fépp foo xamante ne daje nañ fa rek ñoom dañuy xeex ci seen biir comme li nga xamante ne newoon ko gise woon ci seen permanence bi nekk fii ci Sénégal ginnaaw bi nga xamante rek ñoo nga fa doon amal ab réunion mujje doorante ay siis fa la ndaje ma mujje niki noonee dembit gis nañ ko fële ca France mu mel ni rek ñoom ci seen biir sax déggoowun ba sax man di am li nga xamante rek moom moo di bëgg boo xamante ne day tukkee ci askan wi kon daal day mel ni rek ñoom ñi ni ñu xamle woon ni am nan lii di 3 millions ci parrainage yi seen candidat bii di Amadou Ba day mel ni daal loolee wuute na lool wala soree na lool ak li nga xamante rek moom la ñuy gis ci terrain bi nga xamante ne rek moom fi nga xamante ne ñoom ñi ñoo nga fay jaar jërë ngeen jëf mbokk Info Actubuzz we leen di abonné te activé cloche de notification bi ngir rek bépp vidéo buy bàyyi ko fii ngeen mën a bokk ci ñi koy njëkk a jot jërëjëf